ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ñu ko daan defee fii ci chaîne de la vérité tey ñu ñëw fii ci mairie bu Sacré-Cœur maire mu Sacré-Cœur seet si fii ku ñuy wax élément parti ngeen ràññee ko lool muy patriote ngeen koy gis lu baree bari ci li nga xam ne moom moo di réseau yi ci défendre gi nga xam ne moom lay défendre intérêt réewam tey ñu ñëw fii seet si ko fa seen jàkkaarloo moom waxtaan ak moom ci li jëm ci actualité politique kon balaa ñuy gën a guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee ñu xuus ci li nga xam ne moom moo di question yi. waaw mbokk bi maa ngi lay di jaar sa mbokk internet yëpp di jaar sa caméraman bi mbokk info 221 ak Buzz 221 di leen wax sénégalais yi fu ñu mënti nekk rek muy Sénégal gi di bitim réew maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen souhaiter tamit happy new year bu ñu ci 2023 bu ñu jëm 2023 yàlla na gën 2022 laay wax bi ñu jógee bu naree ñaaw tamit yàlla na mel ni 2022 waaye sax du ma ñaan mu mel ni 2022 moom sama mbébét ak sama yéene mooy 2023 gën 2022 ndax 2022 dégg nañ fi yu ñaaw ci réew mi te ñaanuñu koy yàlla mu topp ñu ba 2023 di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal sénégalais yëpp jàmm di ñaanal sama réew bi jàmm yàlla saxal ko fi may ñëpp wér ak wérle. waaw ginnaaw bi nga nuyoo élément dañuy daal di jàll directement ci biir waxtaan bi ñu dooree ko ci li nga xam ni organiser ngeen ko démb muy benn rassemblement bu mag a mag ngir xeex milliards yi nga xam ni doon nañ ko luubal ci Covid 19 bi dinañ ci ñëw xam naa après. mais dañuy taxaw foofu rek muy acte bi nga xam ni démb patriote yi def nañ ko ki nga xam ne moom moo di Pape Djibril Fall. d'ailleurs gis nañu Ousmane Sonko génn di ko naqarlu di wane ni maanaam xeex bi nekkul ñeneen ñi nga xam ne si ni ñoom ñoo féetewul ak ñoom mais Macky Sall la. ñu gis la yow élément parti personnel dafa mel ni da nga wuutee ak gis-gis ñi nga xam ne dañu jàpp ni li ñu def Pape Djibril Fall nekkul lu jaadu naka ngay lan ngay wax ci mbir boobu noonu. on a tendance di wax patriote yi dëgg la nag patriote moom mooy ku dëkk ci réew mi di fi yeewoo waaye bu ñu nee patriote rek gars yi ñu bëri dañ naan waa Pastef la wala yooyu déedéet démb ñi fa taxawoon waa société civile la ñoom ñoo organisé woon marche boobu noonu. marche boobu du ay politiciens ñoo ko organisé woon wala yenn kon tey bu ñu jëlee mbir mi bëgg ko féetalee fenn rek dafay xaw a gauche mais muñ dañ ne ay sénégalais lambda amaana ñoo jóg def jëf jooju waaye man comme ni nga ko waxee man rafetluwuma ñuy tuutil doomu aadama déedéet ànduma ci rafetluwuma yuuxu yi waaye dama ci am jàngat bu ma ci def bu tuuti mooy maanaam amaana ñu doon yuuxu démb amaana ñoom bokkoon na ci ñu joxoon nopp Pape Djibril Fall joxoon nañ ko gët daan ko déglu ay année ci ginnaaw kon bu ñu demee tey ba di ko yuuxoo amaana tey taxawaayam ci ni mu féete ci askan bi moo leen jaaxal wala xàmmeetuñu kan mooy Pape Djibril Fall dégg naa ni sax mu ngi def conférence de presse dégluwuma ko amaana su ma ci dégloon dinaa ci am sama contribution bu ma ciy joxe waaye rek di wax ni sénégalais yi tey suñu leaders yi wala dirigeants yi war nañ ci jëlee mu yee leen ñoom seen bopp ñu jël ci jàngat ñoom itam xam ni sénégalais yi dañoo yeewu xam ni sénégalais yi léegi xàmmee nañu te ràññee nañu te ñoom lenn rek la ñu bëgg mooy ku leen di respecté tey dama lay jox exemple président Ousmane Sonko bi nga tudd lenn la ko sénégalais yi toppee muy constance dafa baax ci homme politique dafa baax sax ci doomu aadama astamaan nag ci ku aspiré diriger réew constance dafa baax ci koo xamante ni da nga ne yow askan bu bëri dañoo topp sa ginnaaw ngay wax ak ñoom tey bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax lu ne fàng kenn du ko jeex parce que man du ma marché samay kàddu du ma ko nu ñu koy waxatee sax tey ci wolof nee nañu man du ma ko laax-laaxal damay wax dëgg bi mu jeex tey Pape Djibril Fall am na fu mu tolloon patriote yi wala mbokk sénégalais yu bëri yi ko joxoon nopp ñoo ko fa yeggale parce que ñoom ñoo doon partagé ay vidéo am ñoo ko daan déglu ñoo ko daan jox gët ñoo ko joxoon benn importance bi fu mu tolloon parce que position bi mu jëloon la waaye tey bu ñu demee ba yenn sénégalais yi xàmmeetuñ ko parce que nee na c'est un politicien neutre yaakaar naa nit boo nekkee ci dara boo suuboo ci ndox da nga ciy tooy xepp tey doo ne toog ne da nga neutre te gis sénégalais yi tey ñu ngi souffrir gis ni tey la réew mi gën a metti te yow nga jëloon beneen position ci ginnaaw démb nga weexoon tey nga bëgg a ñëw ñuul wala nga giré dafay am changement ku bindoo ñu tama nag ñu tëggee la ñaari boor encore une fois rafetluwuma ay yuuxu rafetluwuma ku ñuy néewal doole wala ku ñuy tuutil waaye dafa di mbooloo bu tasee bu dajee munoo maîtriser ñëpp ku ci nekk ni ngay fajee sa mer te tamit ma am lu ma ci jàngat tamit muy lu am solo ay partisans wu
Pape Djibril Fall ñu leen di wax les serviteurs man damay dugg ci réseaux sociaux yi damay gis nit ñi dañ may envoyé ay vidéo ñu def ay live di saaga président Ousmane Sonko di ko caricaturer di teg photom di wax yu ñaaw lan la leen Ousmane Sonko def amaana nag kon démb li Pape Djibril Fall am dafa bor buñ ko fay la bor bu fayeeku la jëm ci Pape Djibril Fall amaana waroon na wax ak ay militants am ne leen Ousmane Sonko du suñu cible tey bu ñu nee ñun ñoo bokk xeex bi kenn la mooy nguur gi fi nekk mais tey man du ma taxaw di yooxu Pape Djibril Fall déedéet parce que xam lu tax du ma taxaw di yooxu Pape Djibril Fall ndax Ousmane Sonko parce que ñoom ñaar bokkuñu même ring même cursus du jaar-jaar yi bokkul yamul kii dafa aspirer pour jiite réew sax te mbooloo bu bëri tey boo xoolee pourcentage bu bëree topp ci ginnaawam tey dugal ci kër defal sondage nga xool lu ne fàng kenn du ko jeex boo fa fekkee 10 personnes 9 yëpp Ousmane Sonko la ñu àndal du lenn nag mooy li ma la wax sànq rek constance bi lu muy tekki mooy dëggu bi mu nekkee ci politique ba léegi yoon bi mu jël te wàcc ko ma cité la tamit Barthélemy Diaz yàgg nañ koo gis ci politique bi yoon bi mu jëloon ba tey bi mu commencé ba tey musu koo wàcc kenn musu ko gis mu xaw a dëng fii wala mu jaar yoon bii nii nit ki mun noo jël boo jëlee benn yoon da nga ciy jubal waaye doone gauche wala droite kon sénégalais yi dëkkal la foo dëkkul. jërëjëf élément mel na ni kon kàddu yi gën nga ko leeral ba mu leer léegi dañuy jàll directement rek ci li nga xam ne moom mooy rapport bi nga xam ne Cour des comptes fësal na ko ci affaire Covid 19 bi nga xam ne jotoon na fi jàll mu nekkoon mbas mu doy waar moo xam ni daanaka bëri na ci ñoo xam ni amoon nañ ci jafe-jafe ñu tere woon ñu ci bëri ñu doxal seeni activité normale ci jamono boobu. mu am ci ay kilifa yoo xam ni participé woon nañ ci li nga xam ni moom moo di xeex mbas mi ñu dajale lépp mu doon benn fonds boo xam ni dafa toll ci 1000 milliards ci ginnaaw gi Cour des comptes génne ab rapport bu doon wan ni gars yi ñi ngi woon ci suuf doon caxatee boobu la xaalis ndaka ngay wax ci rapport boobu nga xam ni Cour des comptes génne na. yow dama lay gàggante sax tuuti da nga ne kilifa waaye ñooñu ay kilifoo lañu foo. maanaam ay kilifa yoo xam ni participé woon nañ seen xaalis. d'accord waaw ay kilifa yu participé woon seeni alal muy ay kilifa ma ci dolli tamit amaana sénégalais lambda bi nga xamante ni sax mu ngi taaba jël na téeméeram sax dugal ci élève bi sax amaana jël na 100 francs dugal ci ngir jàppale askan bi waaye kilifa boobu nga tudd am na ñu nekk ci ginnaaw woowee seen bopp kilifa waaye ay kilifoo lañu matuñu kilifa parce que tey bu ñu matoon kilifa yërëm askan bi yaakaar naa ni dinañu jomm di lekk alalu askan bi te ñun nag li ñu doon xeex tey rapport Cour des comptes bi daf ñu may dëgg le président Ousmane Sonko bi mu demee Macky Sall recevoir ko ci palais bi muy dem tàggu na askan bi ne maa ngi dem ndax Covid 19 bi dafa am mbas bu am ci réew mi loolu la ñu wax moom mu dem gisi ko bi mu génnee ci biir palais bi la defee déclaration ñëpp dégg ko mu ne gis nga 1000 milliards yii sénégalais yi génnee ñu bokk ko ñun ñëpp na ngeen ko jox dañ ko delloo ci askan bi bu leen jël di def ay marché yaa ma neex yaakaar naa vidéo bi sax xale yaa ngi koy vaar di ko génneewaat kon tey l'histoire jox na raison président Ousmane Sonko li mu ñu waxoon yëpp gis nañu ko te loolu yàgg na fii ñii di luubal suñu alalu réew dégg nañ fi yeneen scandale te mujjul fenn dégg nañ fi ki ñu ne moom nee na moom mooy géwalu président de la république ñu sàcc ci këram ay milliards kon foofu la mbir mi tàmbalee foofu am na ay yeneen rapport yi fi génnoon ay rapport OFNAC dégg nañu fi mbirum 94 milliards yi nga xamante ni président Ousmane Sonko dénoncé woon na ko ba ñu waroon ci dem àtte ñu def ko non-lieu gis nañu fi dossier wu Mame Mbaye Niang Prodac ba léegi mujjul fenn kon lii nii nga xam ne kon yàgg affaire bi du ci Covid 19 bi kese waaye fii dafa gën a sensible parce que wàllum mbas la woon wàllum feebar fi ñu waroon yërëm sénégalais yi ñuy dégg ni am na nit ñi ciy ñàkk seen bakkan ñii ñàkk si seen i liggéey ñii dem beeg dikk bi sooxee dara doxatul woon ci réew mi nit ñi wóolu leen jël alal bi ñoom ñu ne ko dënniix wann ngeen baal ma ci kàddu bi parce que lii dafa ñaaw te lu ñaaw moom lu ñaaw rek lañu ko mën a tuddee lii dafa rafetul am na loo xamante ñoom war nañ ko sax jom war nañ ci tiit bu fekkee ni deretu gor mooy daw ci seeni yaram Sénégal gi ñu nekk réew bi bokk ci réew yu gën a pauvre ñu war a tee dawal yërmande muy réewu solidarité tey askan bi di dund mettit askan bi même bu fi feebar amul sax tey la réew mi gën a tar li ñu doon xeex jamonoy Ablaye Wade ba tey la gën a metti location tey la gën a cher dund bi tey la gën a cher essence tey la gën a cher li doon waral ñuy dem place de l'Obélisque ba tey mu ngi fi am jaay doole bi anarchie bi injustice bi loolu yëpp am fi tey ñoom ñu jël aakimoo alalu réew mi ci benn minorité bu ndaw a ndaw te yow mi may laaj nii sa impôt la da ngay fay impôt chaque jour man damay fay impôt suñu waa kër yëpp dañuy fay impôt ñoom
ñuy gundaandaat di noos seen i doom bu ñu feebaree faju ñoom ci seen i njaboot bu ñu feebaree faju tëwu leen bu saako cee doon jar 100 000 francs tëwu leen tey nag ñun sénégalais lambda bi ba ngay feebar bëgg a faju sax mu tëla ba demee da ngay dem ci hôpitaux yi ñu lay ñàkk kersa parce que amoo alal tubaab yi lenn lañ ñu rawee ma koy tàmm di waxte di ko répété waat tubaab yi fonk doomu aadama lañ ñu gën a rawee parce que ñoom boo feebaree ci seen i dëkk boo fa demee dinañ la faj ba pare ba doog a xam lan nga yor ak lan nga am kon lii nii mbirum sénégalais yi la xeex bi warul yam fi tàmm nañ nag ñun sénégalais yi di tàmbali benn xeex ba pare te duñ ko yeggali may wax sénégalais yëpp ne lii du xeexu président Ousmane Sonko du xeexu Barthélémy Diaz du xeexu man mi du sa xeex du xeexu kenn xeexu sénégalais yëpp la ndax lii alal bu bëree ci jóg génnee ci sénégalais dem ci ñoom ba ci ñi ciy ràññee suñu kilifa di kilifa murit yi di kilifa diine di kilifa gu màgg gu sell génnee 200 millions muy sëñ Muntaxa def ko ci loolu yëpp rusuñ ko ci sax kon tey alal jooju war na leer ci bopp sénégalais yi alal jooju war nañ ko topp ba fu mu yam neex lii scandale gënu koo rëy ak yi ma cité woon yi passé yëpp mais bii dafa jéggi dayoo te nag lii buñ ko xeexul wallaahi yazim dëkk bi dina continuer di suux di dellu ginnaaw man dem naa fi ci ñaari dëkk yoo xamante ni à l'extérieur la mais boo gisee seen réew ni ñuy doxee nga xam ni ñii dañoo fonk seen réew fonk loi tey ma jox la benn exemple fii ci France am na benn président bu fa nekkoon ancien président la de tey ñu ngi koy topp xam lu ñu ko toppee maanaam du alalu réew mi de mais benn alal bu jógee feneen boo xamante ni gars yi dañu ne ko dañ la ko financé pour nga nekk président ñooñu dañoo dañoo jël seen réew teg ko ci yoon ba ku nekkul ci yoon ñu teg la ci yoon maslaa bi amatu fa tey boo gisee tubaab yi di yaru wala di teey wala di dawal yoon c'est parce que maslaa moo fa amul ku nekkul ci yoon ñu teg la ci yoon kon lu tax réew mi tey war nañu toll ci génnee maslaa bi jël ko teg ko fële ku nekkul ci yoon ñu teg la ci yoon mais li gën a metti mooy justice à deux vitesses tey gis nga ñooñu noonu tey gis nga li xew nii muy rapport Cour des comptes bi ñu jàpp ay doomu jàmbur di leen tëj ci kaso bi ku ci mel ni ay Ousmane Diagne ku ci mel ni Papito Kara ku ci mel ni Karim Xurum Xaax Cheikh Oumar Diagne Amidia ñeneen ñoom Diop Taïf Ndongo Diop ñooñu tey lenn moo tax ñu tëj leen ci kaso bi parce que dañoo jël position te di xeex dëgg nag fii ci réew mi maanaam tey dafa mel ni crime la wala tey boo fi dëggoo doo am jàmm mais il faut nga doon sàcc il faut nga doon luubalkat il faut nga doon naafiq pour mën di am jàmm ñoom faral ci ñoom loo mënti doon ak foo mënti jóge yow yaa ngi ci jàmm ba gis nañu suñu problème mu 45 milliards je pense ci affaire armement yi ki ñu ko jox sax nee nañu bandit de haut niveau la ki leen jaay armement yi loolu yooyu yëpp ay scandale la mu ngi fii nii mais rek ma wax sénégalais yi encore une fois dañuy gën a conscientiser gars yi pour xeex bu ñu tàmbali nañu koy yeggali ba mu sës waaye li président Ousmane Sonko waxoon ak li Barthélémy Diaz ma koy terminer foofu ci kàddu yi muy opération ñafal dina am xam nga opération ñafal lu muy tekki mooy lépp lu ñu def ñoom te jël alalu réew mi pasaree ko war a jaay alalu réew mi dinañ ko goqi dinañ ko delloo ala kulli haal insha allahu rabbi ndax at moo leen fi dese ku ci sàcc alalu askan bi bu yeboo na nga waaj topp ñu nag kenn ndaxte dañ la bëgg topp non wala jàpp tëj déedéet du fayantoo mais dañu ne suñu réew la ñu bëgg mu jub suñu réew la ñu bëgg mu tegu ci yoon te loolu balaa muy baax il faut que réew mi jub il faut que jikko yu baax il faut que sàcc gi jeex il faut que naafeq bi jeex te insha allahu rabbi day jeex insha allah. merci beaucoup Elément dañuy jàll xam naa rek ci beneen question ginnaaw bi nga xuusee bu baax a baax ci mbirum Cour des comptes bi ñu ñëwaat directement ci affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr ndax gis nañ ci Baye Mbaye MC mu def ci rôle bu am solo maanaam génne ay preuve ngir dossier bi mën a jeex une bonne fois pour toutes ginnaaw bi ci ay sénégalais yu bëree bëri ñàkkee seen bakkan ci jamono boobee nag mu yëkkati ay audio yoo xam ne jox na ko doyen des juges mais ginnaaw gi mu génnaat dem ci loxoy sénégalais yëpp mu mel ni dañuy dégg ay nit yu am personnalité wala ay nit yoo xam ne ràññee nañ leen lool ñu tudd leen ci mbir boobu noonu avant tout yow personnellement dama lay laaj est-ce que réellement yow yooyu les audio nga xam ne déglu nga ko ndax jàpp nga ni loolu nga xam ni ña ngi ko cee wax ak nit ñi cay tudd lu dëggu la est-ce que nekkul ay sos. déjà benn da nga tudd nit kilifa bu ma jox cër muy Baye Mbaye MC waaye balaa maa jëm ci moom affaire bi dafa am yoon la. tey gis nga loolu nga tudd muy mbirum président Ousmane Sonko bi ak xale bu jigéen boobu nga xamante ne ëmb na 22 mois lu kenn mësul def ci àdduna moom la def. yàlla moo ci teg loxo. affaire bi dafa am yoon tey président Ousmane Sonko yoon boobu mu jaar yàllaa ko ci taxaw neem lu tax. tey ñeenti nit yu ko waroon a sànq ñëpp a gëm yàlla
yàlla dafa def ñoom ñu ragal yàlla ma limal la Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëram tey ñoom ñaar bu ñu àndoon ci deal bu salte bii rek président Ousmane Sonko kenn waxatul ay waxam tey docteur Alfousseynou Gueye su àndoon benn këyitam bu ndaw boobu rek maanaam bu bindoon ni xale bu jigéen bi yegg nañ ci kawam wala mu ànd def faux usage de faux rek mooy tey Ousmane Sonko kenn waxatul ay waxam yàlla def moom itam mu gëm yàlla capitaine Touré président Ousmane Sonko nee na benn yoon la ko gis xam kañ la ko gis mooy jour bi mu koy indil convocation kooku tamit benn këyitam bu ndaw rek mënoon na sànq président Ousmane Sonko yàlla def mu ragal yàlla donc loolu rek gis nga ku gëm yàlla dëgg xool yoon bi rek di nga retiré wu boo nekkoon ci caaxaan yi nii di nga mën a retiré wu xam ni lii loxo yàlla te ku ci sóobu yàlla dina la weer léegi nag nga wax tuddal ma audio yi yàlla def gis nga audio yooyu amaana mënoon na tegu ci ay loxo yi ay yeneen loxo wala mënoon na jaar ci ay yeneen loxo te su boobaa ñu interpréter ko wala ñu manipuler ko nu mu leen neexee waaye yàlla def mu jaar ci ay loxo yoo xamante ni ku gëm yàlla la muy doomu Baye Niass di Baye Mbaye MC ma koy rendre hommage bu baax a baax parce que tey audio yooyu yaakaar naa bu fekkoon ni gorewul lekk mënoon na ci chantage ku ne pour mën a teg audio yooyu noonu ba tey rek dégg naa récemment nii nga may laaj am na benn audio bu génn ba ñu ne Mamour Diallo moo ciy wax ak docteur Alfousseynou Gueye ba docteur Alfousseynou Gueye boobu wax na ni fan yi gars yi ni ñu koy ni acharné woo ci kawam wax na amaana toj na yax bi te gis nga deal boobu noonu am nii lenn rek mënoon na fay wax bi mooy certificat médical bi mu génnee gis nga tey bu ñu nekkoon ci réew mu normal kon dossier bi classé nañ ko bu yàgg waaye rek dañoo nekk ak ñuy caaxaan ñi nga xamante ni amuñu benn vision ci réew mi xam-xam da leen réer ba tax na tey ñoom saaga xaste tuumalaate loolu mooy seeni liggéey moo tax na ñuy recruter sax ay nit naan leen dem leen ngeen saaga boo gisee tey gouvernement boo xamante ni dañu jël benn saagakat international muy Souleymane Jules Diop ko dégg xam saaga nga koy njëkk a wax tey ministre la ci palais bi nga dégg kooku nga xamante ni bëgguma tudd turam parce que nawloowu ma ko mooy jigéen boobu nga xamante ni màggatum député boobu kuy wax dëgg ci assemblée bi mu jóg di la saaga ndey loolu lañu ko fa yóbboo donc segam loolu moo am ci ñoom lii rek mooy seen argument ñoom saaga sosalaate tilimalaate te li nga wax nii ne dossier la man jàppewu ma ko dossier waaye ñoom lenn lañ ci jublu fu mu toll nii xam nañ ni pare nañ ci parce que yàlla àtte na dossier bi peuple bi àtte na dossier bi waaye lenn lañ ci jublu xam nga lan la mooy jéem a tilimal deru Ousmane Sonko jéem koo dëkkal fu mu dëkkul waaye yàlla dafa def ni taal bu yàlla taal sànni ca matt moo gën jéem koo fay wala dafa ne fay ko taal bu yàlla taal kenn mënu koo fay te bari ko ci mbartal puus mu dem ñàkk puus mu dem lu baax rek la ñuy jéem a salteel Ousmane Sonko bu baaxul woon ñii duñ ko jéem a salteel fii la taxaw défier leen ne leen 15 ans laa def impôt domaine musuma sàcc dërëmu réew mi défier leen ñoom ñëpp ba léegi kenn amuñu ci wax te gis nga dossier bi ma wax la xam nga lan moo ko waral coxorte ak jëfin bu salte xam nga lu tax ki ñu tudd ci dossier am na ku ñu tudd ci dossier bi Ousmane Sonko dafa génn ne dafa lekk alalu réew mi lu toll ci 94 milliards ba porté ko plainte moom laa la doon wax sànq xam naa nag dem na ba ci biir mu am rancune ci président Ousmane Sonko ne xaaral ma jéem koo jaar bu tilimal deram ci la affaire bi toll fii nii waaye tey ngal la bu fekkoon ni ñun suñu dirigeants yi am nañu fulla ak fayda ba bëgg nañu seen réew ñoom waroon nañu fay wax bi bu yàgg parce que tey ay vie privée jàmbur man dama contre Macky Sall ci gestion wu réew mi je pèse bien mes mots ci gestion wu réew bi ma ko dénk sama alalu réew mais man ay vie privée wu Macky Sall ça m'intéresse pas wax bu salte boobu man jomb naa ko génnee sama gémmin waaye yow ci fii rek ci ñoom rek ngay déggee ay kàddu yu salte Moustapha Diakhaté toog fii di acharné wu ci benn nit maître El Hadj Diouf fii lañ ko dékk caméra xaw ma benn xale tiim ko di ko filmer muy saaga ndey Ousmane Sonko dagg ci digg bi ci ñoom ngay dégg ñu naan nañu Ahmed Suzanne Camara wax lu garaaw loolu bu fekkoon maa ko wax ci micro yi tey du ma fanaan sama kër taxaw naan nañu rey président Ousmane Sonko menace de mort yooyu yëpp am fi tey kon tey lii sénégalais yi war nañ ci gën a yeewu quoi xam ni ñii amatuñu benn argument jox nañu leen suñu réew échoué nañu carrément léegi nag ñu jël mbir mi nii mbiru caaxaan bii nii jël benn xale boo xamante ni dafa waye di ci xel parce que gis nga man du ma pardonné du ma ko pardonné loolu gis nañu président Ousmane Sonko nag peut-être amaana moom am na xolu yërmande bu mu jéggalee wala bu mu waxee ak yërmande mais ñun loolu duñ ko mën a cautionné parce que tey boo xoolee yéen ñii ay ndaw ngeen man ndaw laa mais jomb naa def yenn yi tey ku nekk bu yariñ bi baaxoon amaana du dugg ci yenn yi mais jël nañ ko utiliser ko pour affaire de politique parce que gis nañu kii àndul ak ñoom ci caaxaan yi ñu nekk
ñu ne bàyyil ñu jéem koo takkal bàyyi ñu jéem koo faagaagal sénégalais yi jóg taxaw ne du ci dal encore une fois rek fi nga tàmbalee sa wax bi muy MC Niass encore gàcce ngaalaama ak ñeneen ñi ma cité léegi ñëpp gàcce ngaalaama aussi ak patriotes yi sénégalais yi jug xeex injustice parce que tey gis nga ni ma amee sañ-sañ taxaw nii di wax ci micro yi te amul dara lu ci mën a xew parce que te sama droit laa nekk parce que ci réewu démocratie la liberté d'expression dafay am gis nga tey bu ñu seetaanoon ba ñu faagaagal président Ousmane Sonko kon kenn du sañ a taxaw di wax lii suñu gis nga li ñu tax a tey xeex ba président Ousmane Sonko des fi suñu démocratie la te tey lu ñuy acharné woo ci yenn activistes yi wala yenn patriotes yi du lenn rek ndax tiitaange ak nguur gi waaj a daanu ak di jéem a forcer benn troisième mandat bi nga xamante ni yow da nga taxaw ci kanamu sénégalais yi ne man du ma def yoon mayuma may def troisième mandat nul ne peut faire 2 mandats consécutifs nga taxaw wax ko ñëpp dégg ko ba say ministre wax ko say jegeñaale wax ko donc loolu rek moo waral genre jeu yi yëpp waaye ñu leen di wax rek ñun bi yàlla pare ba def ci ñun ñu doon ñu dëggu doon ñu gëm suñu réew doon ñi nga xamante ni du ñu bàyyi du ñu xaddi du ñu tàyyi intimidation bi du ñu teree def lu ñuy def boo xoolee ma jox la exemple ñi ñu tëj ci kaso bi saa yi ñu génnee dañuy gën a déterminé wu xam nga tey nit da nga ko daan tëj kaso sax mu génn yaru wala mu génn bàyyi xeex bi waaye tey ñoom dañuy jàpp nit ñi di leen tëj injustement ñu génn gën a déterminé wu te ci loolu nag xeex boobu la ñuy wéyee incha allahu rabbi ba keroog yàlla di ñu may ndam te xam nañ ni yàlla ñuy may ndam ndax ci yoonu dëgg la ñu nekk gis nga xeex bi ma terminé ko ci loolu xeex bi ñu nekk ni man li ma ciy wax dama koy waxaat fii man xeex bi may xeex nii wallaahi azim dama koy waat te yàlla tiim ma bu fekkoon sama intérêt bopp kese la billaahi yàlla bu ma yàlla may ndam mais li may xeex bu fekkee ni pour intérêt sénégalais yépp la yàlla ñu yàlla may ndam lu sedd guy incha allahu rabbi te dañ koy am fii ak 2024. ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy ñu desandiku kon ci li nga xam ne moom mooy fin dossier bi ndax jamono ji doyen des juges mel na ni kuy conclure ndax jot nañu information boo xam ni moom demandé na avocat yi Adji Sarr lan lañ xalaat ci à ce que moom mu tëj dossier bi noonu la ko demandé tamit avocat yi Ousmane Sonko ginnaaw ba mu dajalee bépp preuve wala diglu képp koo xam ne seede la woon ci dossier bi ndax jàpp nga ni dossier bi mën nañu ko ñëw rek tëj directement wala jar nañu topp ko ba nga xam ne mbir yi day wëlbatiku ci ñi nga xam ne kon ñoom lañ jàpp ni dañu doon comploter ndax gis nañ avocat yi Ousmane Sonko yi déposé nañ ay plainte yoo xam ni contre nañ ci Adji Sarr ak ki nga xam ne moom moo di Mamour Diallo ak même Viviane bi nga xam ne moom moo nekkoon ko ak Adji Sarr ak ñeneen ñoo xam ni tudd ñu seen tur ndax jàpp nga ni kon loolu dana continuer ba yoon wëlbatiku teg loxo ñooñu nga xam ne waaw mais xam nga fii boo bokkul ci ñoom boo déposé plainte du mujj fenn moom laa la cité sànq am na ay plainte yu bëri yu fi président Ousmane Sonko deg mais ba léegi mujjul fenn gis nga nag ñoom ñi tuumalaate bu fekkoon ni tey moom laa la wax rek ci réewu yoon la ñu nekk wallaahi azim jour bi ñu demee ba ñu ne dañu def confrontation ba teg ndaw soosu ne ko ana say preuve parce que tey moom moo tuumalaate moom moo wax ne ko ana say preuve mu nekk fa di làkk ay chinois di làkk ay japonais saa yi boo tuumalee nit kañ da ngay indi ay preuve yu leer nañ te tey bañ na ko sax ba président Ousmane Sonko mooy indi preuve sur preuve moom moo taxaw wax ni kii bokk na ci dossier bi kii bokk na ci dossier bi kii bokk na ci dossier bi léegi nag ñooñu la ñu war a woo déglu leen te tey gis nga dossier bi affaire comme ni ma ko jàppee dossier caaxaan bii nii ñu ngi yaa ngi may wax doyen des juges waaye wax naa la ko léegi samay biir wax yàlla atte na ko bu yàgg peuple bi atte nañu ko bu yàgg te lu ne fàng kenn du ko jeex waaye rek ba saay-saay waxul dëgg waaye yàq na xel te gis nga sa noon saa su ne war nga koy moytu te tey ñoom lu ñu bëgg mooy président Ousmane Sonko tey bu ñu sañoon sax amaana ñoom président Ousmane Sonko dootul nekkati ci réew mi wala dootul nekkati sax ci àdduna bi mais parce que lan moo leen sonal moom moo jóg tey pour yóbbu Sénégal fi nga xamante ni ñoom arrangé wu leen parce que képp kuy sàcc moom képp kuy dealer képp ki nga xamante ni naafeeq nga di nekk ci réew mi di luubal alalu askan bi genre Ousmane Sonko yi arrangé wuñu la mais lii nga may wax di dossier rek man encore une fois musuma ko jàppee dossier est-ce que xam nga ni man maa njëkk a def vidéo ci problème mu Ousmane Sonko bi man maa njëkk a def live man bi affaire bi génnee bi ma yeewoo fajar di liggéeyi boobu sax dama dagg sama liggéey bi ma liiree affaire bi ci journal bi ci saa si laa def vidéo parce que xam naa nit ki ñu tuumaal mais nag jour boobu dama ci amoon wax bu am solo ma ne Ousmane Sonko lii waru koo bàyyi mu sedd man de ñii tuumalaan nii ñii tuumal président Ousmane Sonko nii man du ma leen baal ba ilaa yawmi din bu ñu ko attewul fii nag dinañ ko atte fee wallaahi azim te tey man dama gis ci président Ousmane Sonko comme ni ma la ko waxee sànq nit koo xamante ni mën nga ko tooñ sa ngiiru dund waaye mën na xëy baal la parce que boo gisee ni mu waxee ci ndaw si jour boobu noonu tey man de su ma ko lii ndaw si def Ousmane Sonko su ma ko ndaw si defoon man wallaahi azim man ak moom yàlla dinañu àtte fii
atte ñu fële wallahi azim yoon dinañu atte fii yàlla atte ñu fële parce que lii dafa ñaaw ci kilifa bi nga xamante ni dafa am njaboot am ay soxna am ay doom nga teg ko lii nii ba pare tey maa ngi dégg ñi naan ay non-lieu ñii naan ay kii waaye rek ma leen di wax nii lu dul yàlla neen la te loo gis ci àdduna fii day jeex lii ñu teg doomu aadama bi wallahi azim muy fii muy fee danañu ko fay waaye boo nekkee ci réew boo xamante ni injustice dafa am justice à deux vitesses boo faree ci ñoom yaa ngi ci jàmm comme ni ma la ko waxee léegi boo nekkee ci opposition bi yow baaxoo parce que ñoom daal ku leen contre ñoom il faut nga bokk ci il faut nga nekk golo ñu lay diri di la yóbbu fu leen neex pour ñoom nga mën a nekk ci jàmm parce que xoolal rek li leen entouré lu ci bëri mën nga fi citer tey rapport Cour des comptes ma ñëwaat ci ñaata nit ñoo fa nekk tey ci yeneen ak yeneen ma joxaat la benn exemple ki doon trafiqué faux billets yi anam flagrant délit ñun ñëpp ñu teg ci suñu bët ñu jàpp ko muy jéem a sax corrompre benn gendarme kooku noonu anamu tey mu ngi nekk di gundaandaat di noos di dox ay soxlaam ba tey loolu rek moo lay wan ni kon tey dossier bii nii yaakaar naa ni mënul mujj fenn waaye rek di leen wax ni muy taw muy naaj muy guddi baa bëccëg ñun gisuñu kuy tëj Ousmane Sonko ci dossier bii nii gisuñu kuy faagaagal président Ousmane Sonko ci dossier bi gisuñu luy tere président Ousmane Sonko mu nekk candidat 2024 incha allahu rabbi. kon dañuy desandi kon ba tey ci affaire candidature 2024 yooyu noonu ndax gis nañu jamono bi président Macky Sall mi ngi def ay tournée économique demoon na fi nga xam ne moom moo di Tamba mu am nuñ ko fa accueillir am na sax ñu ni dafa bëggoon wax ci li nga xam ne moo ñeel troisième candidature am parce que gars yaa ngi wax troisième mandat mais man je pense mandat candidature moo koy jiitu. waaw léegi ndax yow jàpp nga ni avec article 27 bi nga xam ne moom article 27 de la constitution bi nga xam ne moom moo leen di wax la durée du mandat du président est de 5 ans nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. ndax jàpp nga ni loolu noonu parce que gis nañ yenn ci ay députés yoo xam ni ñoom dañ ne mandat 7 ans bay jàll concerné wut li nga xam ne moom moo di loi article 27 bi. yan kàddu ngay sànni ci kàddu yi nga xam ni yenn ci militant Macky Sall yi ñu ngi koy yëkkati. waaw mais gis nga loo dégg am na wolof ñaar yu ñu wax naan loo dégg ci ca naar bu ndaw ba daa fekk naar bu mag baa ko wax ci naar bu mag ba la ko déggee. te tey gis nga jalgati yoon ci ñoom la fekk baax bu leen fàtte Macky Sall voté na 100 carte d'identité forcé voté 100 carte d'identité en tant que premier ministre Macky Sall moo ko defoon. Macky Sall moo ne jël naa ay dossier teg naa ci sama conc Macky Sall la ko wax kon bu fekkee ni kooku la man tey xaaruma ci moom tey mu jéem a forcé man du ma bett bu forcé troisième mandat déedéet man du ma bett te xam naa ni ñu ngi ci yoon bi loolu rek yoon boobu rek lañuy jéem a defar nii gis nga boo déggee affaire armement yi loolu yëpp mu ngi bëgg a wan sénégalais doole bi nga xamante ni nee na am naa doole boo xam ne damay forcer troisième mandat bi troisième candidature bi comme ni nga ko waxee sax parce que balaa ñoo dem ci troisième mandat te du ko fi am ilaa yow mi din parce que ñun pare nañu wax dëgg yàlla daf ñuy abal doy na sëkk 12 ans doy na sëkk ci fu ñu toll ci 21e siècle président boo defee 12 ans ñaari mandat demal ndànk bàyyi sa morom mu ñëw donc moom mu ngi wan ni mu ngi ci yoon boobu donc comme ni ma la ko waxee naar yu ndaw yi tey ñoom moom la ñuy sabee fu mu toll nii mu ngi ci assemblée bi ñoom ñi ngi taxaw sax ñeneen moom mooy seen candidat moom mooy seen i candidat waaye ñu leen di wax rek ñun d'accord ñu te warul bokk Macky Sall jeexal na fegal na moo taxaw wax ko waaye rek waxet bi dafa fekk ni ci moom la fekk baax Macky Sall moo ne woon dinaa def 5 ans def 7 ans du ma fal sama rak fal na rakam par décret donc yooyu yëpp nga gis ko kon tey kooku mënoo xaar ci moom pour mu dawal tey yoon bi gars yi ñu ngi naan discours am bi tey te ñun duñ ko sax déglu parce que suñu concert casserole bi moo ñu ëppal solo gars yi ñu naan discours am bi ñu ngi xaar ci moom pour mu wax ci wàllu troisième mandat bi du ci wax dara ñun gëwuma ko pour gars yi kuy xaar pour moom mu wax ci waxu troisième candidature bi bu yeboo nga dem toog ne xam ni du ci wax dara parce que man moom du ma ko déglu sax man benn yoon laa mës a déglu discours am mooy bi mu faloo woon première fois ba bu ñu ci des yëpp musuma déglu discours am te tey yoon daf yàlla sax daf ma gën a may yoon tey jii nii ma dem tëggi samay bool kon kooku wàllum troisième candidature bi comme nee na moom nii oui nii non te ñun jàpp nañu du bokk dañu dem te dégg nañu président Ousmane Sonko mu wax nii gis nga ñoom dañoo yàkkamtee xeex waaye xeex bi jotagul bés bu jotee rek ñun ci lu ñu woo rek dinañ leen ci wuy si waaye ñun lépp lenn rek la ñuy ñaan suñu réew bi ñu nekk nii jàmm lañ fi soxla suñu réew mi ñu nekk nii jàmm lañ ci bëgg suñu réew mi ñu nekk nii ñoom ñi ñu jiite dañ leen bëgg ñu wooñu ci jàmm
bëgguñu ñun ay bakkan di rot yéene wuñ ko Sénégal gii nii waaye tamit may woo ñi war a artu nañu artu borom kilifa yi war a artu ñi war a wax ñi am baat ñi nga xamante ni dafa am mbooloo bu topp seen ginnaaw nañu wax ak moom ñi mën a yegg ci moom nañu wax ak moom parce que artoo gën atte tey ku koy wax nii forcel 3e candidature bii nii dalay nax parce que ñoom seen intérêt rek dégg nañ fi géwal bi taxaw foofu noonu ñu géwal li ñu ko xamee woon mooy wax lu baax gis fu bon lu am mu ñëw teg fa lu baax waaye bu ñu demee tey ba nga xam ne ñoom am na ci ñenn ci ñoom je pèse mes mots yi génn di wax yu ñaaw wax yu salte naan président dafa war a ray ak président dafa war a tëj ak ba tey mu taxaw di wax yu ñàkk fayda bu ñu demee ba nga xamante ni mag ñi ñooy taxaw wax yu salte wax yu xeebu te ñun ndaw ñi ñu waroon nekk suñu référence nga xam ne suñu réew mi nii ndërmeelu na te ñun ndaw ñi ñoo ko war a redresser te tey toll nañu foo xamante ni ci constitution bi ak ci loi wu réew mi mooy dañ ko war a respecter teg ko ci yoon ba keneen kuy ñëw tamit war ko teg ci yoon Sénégal mën a jëm kanam foofu la ñu toll dañu toll fu ñu war a respecter réew mi chaque jour lu tax may jël exemple ci yeneen réew yi ci Amérique wala États-Unis wala France wala yenn Chine wala affaire yooyu noonu c'est parce que ñoom gouvernement bi da leen respecter ñu respecter gouvernement bi ñoom gouvernement bi sañu leen teg yenn toor yi nii wala yenn mbir yi nii kan ngay Barack Obama bi mu nekkee États-Unis dafa xalaatoon wax ni man damay def 3e mandat wala dama koy def xalaatu ko sax ak keneen tey Macron mii bu paree day dem yoonam mandat bi moo ko fi dese pare na ci loolu ñëpp xam nañ ko mais bu ñu taxaw fi naan non man su ma waxee su ma si waxee ñi waroon liggéey du ñu liggéey mooy kon yow amoo responsabilité ci sa bopp mais ñun sénégalais yi comme que ñoom jëluñu seen propre responsabilité ñun dinañ leen wan ni ñun ñoo moom réew mi te ñun ñoo leen fi tegoon ñoom jëluñu seen bopp teg fa seen bopp sénégalais yi ñoo jug dem votel leen teg leen fa pour ñu liggéeyal ñu sénégalais yi bu ñu doyalee nag dañuy abal par force incha allahu rabbi. waaw ndax gis nañ président yoonam bi mujjee États-Unis laaj nañ ko foofu ci lu jëm ci mbirum 3e candidature mu ne mbirum 3e candidature dépendre tul ci constitution mais ci moom la dépendre léegi yow loolu naka nga ko gisee maanaam da nga jàpp ni maanaam daf ni dépendrewul ci constitution parce que constitution bi wax na ci lim ci wax ba pare wala da nga jàpp ni moom dafa ne dépendrewul ci constitution parce que maanaam ci moom la dépendre quoi ci moom la dépendre moom laa lay wax léegi rek nee naa la bu mu nekkee premier ministre dafa loolu rek firndeel bi rek doy na dafa nekk premier ministre voté sans carte d'identité donc loolu rek jaay doole boobu rek war na la firndeel ni kii ci yoon boobu la jëm waaye dama la ko wax léegi ne la ñun ñoo ko faloon sénégalais yoo ko jël votel ko léegi nag c'est au peuple ñu àtte comme que moom dafa ne ci moom la dépendre waaye ñun tamit dinañ ko wan ni ci ñun la dépendre dafa dépendre moom ci moom pour mu def 3e mandat bu xuusee pour bu def ko dina fi fekk peuple bi déterminé peuple bi nga xamante ni dafa taxaw tey ne ko dañuy abal parce que suñu réew ni ñu la ko joxee woon noonu nga ñu koy delloowaatee mais nañu yërëm sénégalais yi nañu yërëm askan bi nañu bàyyi yenn yii nii gis nga fi ñi fi jéem di forcer 3e candidature yëpp ni seen réew yi mel ñun xaatuñu suñu réew yegg foofu noonu ngir yàlla ak yonent bi dañoo nekk ci réewu jàmm nekk ci réewu salaam Cheikh Ahmadou Bamba liggéey fii ci jàmm maam Aji Maalik sàmmuñu ci jàmm Baye Niass ku lim doo matal ak kilifa diine suñu mbokk catholique yi ci jàmm jooju la ñu bëgg a wéyee ngir yàlla ak yonent bi nañu jug wax ak moom balaa muy yee yi nga xamante ni waru fee am ndax soxla wuñu ko nañu woote si démocratie incha allah rabbi mu le 2024 mu abal ñu ndànk ki war a toog xam ni yàlla mooy fal. élément xam naa dañuy bañ a jël sa temps ndax kii émission bi mi ngi gudd ñu jeexalee ko rek ci appel yi nga xam ni génn na sànq muy Alfousseynou Gueye harcèlement yi nga xam ni Mamour Diallo doon na ko harcelé ci dossier audio bi quoi waaw audio yi quoi ci dossier Ousmane Sonko bi ñu gis Mamour Diallo doyen des juges déglu na ko ci suuf loo xam ne ñu ci bëri xam naa yëguñ ko moom mu setal boppam ci li nga xam ne moom moo di mbirum Adji Sarr ne moom tàqewu ci laalewu ci tey audio génn muy harcelé ki nga xam ne moom moo di docteur Alfousseynou Gueye nekk ab gynécologue boo xam ni la muy def amul droit wan ko kenn ci rapport bi nga xam ne si daf koy def ku dul gendarmerie moom ñu gis ko muy harcelé kooku pour jot ci li nga xam ne moom moo di rapport boobu noonu loolu ban gisin nga ci am daf may joxaat dëgg ci li ma la wax sànq rek ne la dossier bii nii en moo ko indi coxote rek fay bëgg ne damay fayu ci kenn koo xamante ni daf ma dénoncé ci alalu réew bi ma sàcc loolu rek moo indi dossier bii nii ba tax na tey ñoom fu nekk ñoom jàppoon nañ ni nit ñëpp a dëng tey wax naa ko sama benn vidéo gis nga kuy seet nit ku jub ku dem ba yaakaar ni nit ku jub amatul ci Sénégal ci réew mi ñu nekk boo gisee docteur Alfousseynou Gueye jàppal ci moom xam ni nit ku juba ngi noonu nit ku dëggoo ngi noonu parce que bu toppoon alal rek bu toppoon privilège rek jaay na ngorom bu yàgg wala sànq na président Ousmane Sonko bu yàgg kon kenn waxatul ay waxu président Ousmane Sonko
kon nag kooku nga ma tuddal noonu nga xamante ni man nawlawuma leen su ma leen tudd sax damay am envie wàccu parce que jëmalewuñu réew mi dara ci kanam lu dul seen bopp seen njaboot ak seen péete rek moo leen ñor Sénégal ñoru leen kenn mosu leen gis ci combat wu Sénégal waaye tey ñu jël milliards yi ba pare xam lan moo ñaaw ci Sénégal dañoo jommatul dafa am ay mag yi fi nekk jommatuñu def lu ñaaw xam nga nit da naan xaaral may sóoraale jomma def lii pour ëllëg ñu sama way mën a rafet am na tey ay politiciens boo gisee tey ñu tudd Thomas Sankara ñu tudd ay Nelson Mandela parce que seen way dafa rafet mais tey am na ay mag yoo xamante ni comme ni ma la ko citalee sànq ñu waroon roy ci ñoom ñooy wëlbatu di def yu salte tey jommatuñu ñoom fen pour dundee jommatuñu sàcc pour dundee jommatuñu tey di dëkkal doomu aadama fu mu dundee gis nga man tey dama am leader politique muy Barthélemy Diaz muy Ousmane Sonko mais gis nga ñoom sañu ñu taxaw di ma woo téléphone wala ñu woo ma ci ruq naa ma demal waxal nit lu ñaaw parce que loolu maa ko intuit sama bopp man sama 1000 francs bi ma am bu ndaw moo ma gënal milliards yu ñuy sàcc te ñoom dañoo jommatul dara fen dundee sàcc dundee jël nit yi di leen tuumaal di leen dëkkal fu ñu dëkkul loolu rek la ñuy def moo tax nga gis lii nii tey ñëw te nag ma waxat sama baat bi ma waxoon ci wolof Njaay nee naa lu waay rendi sa loxo lay naaj te tey ku ñu fay sa bor nga mer daa fekk li nga leble moo baaxul ñoom ñoo fi nekkoon ñoom ñëpp di acharné wu ci président Ousmane Sonko léegi yàlla ji tey day atte fii di atte fee vite fait yàlla ji léegi da lay atte fii léegi bal boobu moo tourné ñëw ci ñoom man tey gis nga ñooñu ñu tuumaal ci affaire audio yi génn nii man su fekkoon man mii di ndaw wallaahi azim damay porter plainte bu fekkee ni defuma ci dërëm tey bu fekkee ni ndaw soosu dafa génnoon tey wax ci man ni man dama koo sàqu wala damaa yegg ci moom man maa yeewu suba teel dama def 24 heures te porté wu ma ko plainte pour setal man sama der léegi ñoom nañ dem setal seen i der gis nga lu ñaaw bu demee ba commencé di law ci dëkk bi ci ñoom la jógee wax yu ñaaw yi ci ñoom la jógee wax yu salte yi ci ñoom la jógee ba pare nag li ma ci gën a metti ay mag a koy def ñooñu mën nañu jur ñun bu ñu toogee tey di wax yow man yaakaar naa ñi yàgg seetaan samay vidéo yàgg nañu gis samay vidéo te musuñu ma dégg ma wax baat bu ñaaw wala may saaga ay ndey te ci ñoom rek nga koy déggee ñoom ñooy tudd fii di wax ay vie privée jàmbur ay diw laal na diw ay diw laal na mel ni ñoom dañoo am sax problème mu tubéy xanaa ñoom du ñu laal mais saa yi dañu bàyyi caaxaan yi loolu jëmalewul Sénégal gi kanam loolu jëmalewul Sénégal gi fenn dañuy wax ci suñu économie réew dañuy wax ci pétrole bu ñu am dañuy wax ci suñu ressources yi nga xamante ni mu ngi fii ci réew mi wala yu ñu jaay tubaab yi ñu war ko récupérer pour mën a suqali suñu réew dañu wax ci sàmmkat bi bëgg a sàmm dundee dañu wax ci mbaykat bi bëgg a bay dundee dañu wax ci mécanicien bi nga xamante ni mu ngi liggéey fii bëgg fee tekki dañu wax ci menuisier bi liggéey fii bëgg fee tekki dañu wax ci jeunesse bi ñàkk emploi dañu wax ci hôpitaux yi nga xamante ni da ngay feebar bëgg a faju doo faju njàng bi sooxe transport bi sooxe ku lim doo matal dëkk bi dara doxu fi ba pare ñu bëgg ñoo rey ci benn xale bu waaye di boo xamante ni bu tuuti ñu bëgg ñoo téye en otage ci benn nit boo xamante ni intérêt boppam kese moo ci jug moo ko tax a jug di bëgg a faagaagal benn docteur boo xamante ni ragal yàlla moo tax tey amaana dossier bi tey kon sànq ñu Ousmane Sonko bu ragalu woon yàlla tey sànq nañu Ousmane Sonko bu yàgg kon nañu nag sénégalais yi nañ jël seen responsabilité ñii bu ñu leen mayeti sax fu ñu yàqee seen i nàkk bu ñu leen partagé ti bu ñu leen déglooti parce que tey ñoom loolu rek moo leen dese saaga xaste dëkkal nit ñi fu ñu dëkkul président Ousmane Sonko am na lu mu wax ma terminer foofu noonu mooy ma wax ko suma mbokk patriotes yi mbokk sénégalais yi dafa ne focus 2024 focus 2024 lu mu ëmb nag mooy suñu Sénégal focus 2024 mooy Sénégal moo ñu ñor te nag ñoom dañoo nekk 20e étage di daanu yow nga toll 15e di yéeg gis nga buy wadd di ñëw mënoo ci dara da nga koy waaf bàyyi ko mu wadd te yow nga continuer sa yoon xam ni 2024 bi ñu jëm yàggatul 1 an moo ci des li ci des mooy nañu gën a massifier dañu wax sénégalais yi ñu wuti seen carte d'identité xam ni yoon bu baax bi mooy ñu jël suñu réew teg ko ci ay loxo yu wóor ngir Sénégal mën a suqaliku ngir Sénégal mën a baax ndax kuy dund ci Sénégal bi wax sa aqulaay taala xam nga ni Sénégal dara baaxu fi te benn minorité bu ndaw ñoo téye askan bi téye leen en otage téye alalu askan bi di ci gundaandaat di ci noos sénégalais yi di dee ci hôpitaux yi sénégalais yi di dee ci mbedd mi sénégalais yi di dee ci àll bi te ñoom seen yoon nekku si yëgaluñu seen yaram. jërëjëf élément xam naa ko nañ lay bàyyi nga tàggatoo ak internet yi émission bi muy bëgg a gudd bu ko defee ñu mën a jox gars yi dig daje ci beneen émission incha allah. waaw li may tàggatoo rek di gën a soññaat comme ni ma waxee sànq mooy nañu focus ci l'essentiel Barthélémy Dias am na baat bu doon wax naan marchons vers l'essentiel baat boobu gàtt na am na solo bu ñu kenn divertir bu ñu kenn yóbbu ci benn terrain nañu gën a wax ak mbokk yi
wax ak am di jàmm yi wax ak dëkkandoor yi génn wax leen projet bi ñu nekk mooy tey ñu war a dem 2024 jëlee fii li fi nekk te gis nga réew bu dëngee da nga war a bokk ci ñu koy jubbanti ngir ëllëg nga mën a fier te tey bu ëllëgee say doom bu ñu ne kan ñan ñoo defar Sénégal yow nga mën a taxaw ne man bokkoon naa tey ci ñu jubbanti Sénégal way bu rafet la donc maa ngi woo sama mbokk patriote yëpp bu leen kenn divertir te ñu waajal léegi incha allahu rabbi xaw ma nag émission bi kañay jàll waaye léegi nii à 20h concert casserole bi maa ngi ciy woo sénégalais yëpp du ay caaxaan na dëkk bi riir parce que ñun soxlawuñu dégg discours boo xamante ni yàgg nañ ko tenir du ñu yàgg jox ay dige yoo xamante ni duñ ko matale donc nag maa ngi tàgguwaat ñëpp di wax nag waa bitim réew yi nga xamante ni am naa fa soppe yu bëree bëri maa ngi leen di jaar di leen béggee bu baax waxaat encore happy new year 2023 dàq 2022